salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV man daal lii xanaa man rek maa ko sañ de lii kenn xamul lii lan la ba ngeen yëre bi tax kenn xamul lii lan la ah sol lu weex rek ba yëre bi tax rek ma jël ma fi teg ko sama kaw te duma ko dindi ay coow mi ngi noonu ziar naa leen bu baax a baax ah yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen toog di ñu suivre ak foo leen mënti nekk si àdduna bi nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo li nga xamante ne moom mooy télévision Diama TV rawatina émission bu baax bi nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show maa ngi ziar ñëpp rek di ziar ñëpp di ziar kilifa diine kilifa aada di am mbégte ak contentement tey ñëwaat teewaat dawadaat leen yi nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show mi ngi noonu ziar naa leen ziar waa extérieur yëpp waa si kaw yëpp ziar naa leen bu baax a baax waa États-Unis waa France waa Allemagne waa Belgique ñëpp ziar naa leen bu baax a baax bàyyuma kenn waa Maroc aussi ziar naa leen waa Bamako ak fu nit mënti nekk rek ziar naa la bu baax a baax jëla sa wàcc waay ji la ñaanal jàmm ay co mi ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ak kilifa aada ñoom tam jox leen seen wàcc waay baax a baax ñaa leen yàlla defal leen jàmm ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des yàlla woyofal seeni cër daal di guddal seeni fan lool woyofal yet bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla aussi daal di nga xamante ne ñoom ñoo jiit si ñoom ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yokk seen leer tax ñu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa dëkk bi àdduna bi yëpp fu kilifa nekk président yeeg maire yeeg yëpp nuyu naa ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaraaf yi ndey ji réew yi saltige yi nuyu nañ ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah ziar képp koo xamante ne rek saa bu ébégatee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ñoom itam ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement si jàkkaarloo ak bi ñuy jàkkaarloo ak ñun seen biir émission Mayna Show ziar naa ñëpp bu ma fa jigéen rek daal di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi si hôpitaux yi ñu ziar la bu baax a baax ñaan la yàlla fëgg sa bopp ba nga daal delluwaat sa kanamu njaboot ndax nee naa saa bu jafe-jafe amee rek ñi dañuy daal di jóg bëgg a wuti ji loo xamante ne seen njaboot dinañ ko mën a jariñoo ba tax na rek dañuy daal di jóg daal di dem doxi li nga xamante ne moom mooy seen yitte daal di dellusiwaat si kër gi si jàmm salaam te li leen tax a génn suñu borom may leen ko daal di ñëwaat si jàmm salaam incha allah ay ca mu ngi noonu ma ñaan bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen bu baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niwlee bu baax a baax jaajëfale bu baax a baax ndax nee naa saa bu ébégatee rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun seen télévision Diama TV di seetaan rawatina émission bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show muy jigéen di góor ñu ñaan leen bu baax a baax ñoom itam fa ñu nekk yàlla nañ fa génn ak jàmm salaam te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat te képp ku fa demagul yàlla na la ëmp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ay torof rek ak ay jafe-jafe moo fay dugal nit ba tax na dañuy massé bu ñu fa nekk ñëpp macha allah bu ñu fa jógee rek daal di dem ziar ñi nga xamante ne ñëpp dañoo jiitu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal jéggal ak yémandi si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu dec ñu des si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal laa leen sama baay boobu nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa ñaanal ko bu baax a baax suñu tante Maymuna Thiam Abdoulaye Sono tonton Pape Diop ak ñi nga xamante ne moom mooy tonton Mbaye Mbër ñoom tonton Papa Aziz ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax yàlla na suuf woyof seen kaw ñoom ñëpp képp koo xamante ne aussi tey yaa ngi si tiis ndax mënul ñàkk àdduna la ñu nekk boo xëyee ñi dañuy jooy ñi di ree ba tax na ñi di jooy ñëpp dañ leen di massa bu baax a baax di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëdd si ñoom ñi nga xamante ne aussi ñu ngi si bésu bànneex tey soit mu nekk ngénte mbaa mariage dañ leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy bébé yi yàlla may leen ñu am dund te am ndey ak baay si barke Seydina Muhammad te ñu nekk ay doom yu barkeel doom yi ba ngeen sonal seen yaay ak seen papa ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy mariage ñu souhaité leen rek bon déménagement temps boobu xew di leen di souhaité bonne et heureuse ménage ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla sëy bu barkeel sëyu jàmm si barke Seydina Muhammad yàlla na ko def ay ca mi ngi noonu tey damaa génn mayo Sénégal ndax ku ne xam ne
dañuy préparé li nga xamante ne moom mooy coupe du monde bi dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm yàlla defal ñu jàmm ñu dem si jàmm ñu bisiwaat ak coupe bi ndax kuy dem di wuti ji rek ndam nga bëgg te dañuy ñaan yàlla defal ñu ndam bu baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay daal di ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Waly nekk fële croisement Wakaam moom moo def mayo bi nee naa mayo yëpp am na ko moom waaye daf koy jaay bépp mayo couleur boo bëgg rek Waly am na ko mu ngi noonu kon nag daw leen croisement Wakaam fekk ji fa Waly daal di ut si li nga xamante ne moom mooy maillot Sénégal yi xam nga Sénégal buy football bu waree def dem coupe du monde maillot warul des bébé yi sax dañu war a sol maillot xoolal na kër gi na fees ak vert jaune rouge bébé yi dañu sol ba mag ñi na ñëpp sol paaye maire yi nañu sol si maillot yi te xam ne mooy jëmal lépp kanam damay daal di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay partenaire ñi nga xamante ne comme moom mooy Jamal accessoire bu nekk Nafika nekk fii si marché Wakaam ziyaaraale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom waa kër Mame Baye chaussure nekk marché Wakaam moom itam ndax lépp li fi baax rek si daal moom la may na fa 4 peeru daal nee naa ku fi woote rek incha allah ñu daal di lay jox si daal yooyu ki nga xamante ne aussi moom mooy Assane Fall borom global textile moom itam mu defati mën a dem rek macha allah mu daal di fi indi ay tuseem nag di ko maye nee naa képp ku woote rek ñu daal di la jox si li nga xamante ne moom mooy si tissu yi ñu nak yéen ba décembre ndax ku ne xam ne décembre fête la te xale jigéen dañoo soxla ay tissu yu baax tissu yu am maanaa mi ngi noonu kon dañ war a dem jaayante daal di am loolu daal di ko indiwaat ma daal di ànd ak aussi tey aussi ak sponsor bu bees tax muy Lam parfumerie macha allah ñu nekk fii si croisement Wakaam di jaay ay parfum de classe parfum yu neex macha allah damay daal di jàll léegi régie bu baaxee ñu jox ma pub bi ma ñëwaat léegi rek daal di expliquer li si des. salaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di jaay jëfal bu baax ci seen teew fii tey ci suñu boutique bi. présenter suñu produit yi lii nag c'est une barre à parfum c'est une première à Dakar. ñoo ko tijji fii ñu ngi fii nii Wakaam en face station Total bi waa ay parfum de classe la ay parfum de marque am nañ ay Christian Dior ay Armani ay Chanel bépp marque daal boo xam ne daal nit bëgg nga ko ci parfum bés boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waa ba à parfum nag ku ko dégg nag mooy parfum yi ñuy natt dañ koy natt ci ay tube de 10 ml ay 20 ml 30 ml ba 50 ml. am nañ tamit ay collection privée bépp marque daal bu nit soxla daal ay coffret de parfum ay pour joxe ay cadeau et truc lépp lu waaye soxla daal ci parfum daal boo ñëwee di nga ko fi fekk incha allah. waa prix parfum yi moom ndax instant bii moom boutique bi comme que boutique bu bees la dañuy soog a tijji am na 10 ml bi dañ koo wàññi parce que on est en promo. bi ñu ngi koy jaayee 10 millilitres bi à 3000 20 millilitres bi à 5000 30 millilitres bi à 8000 50 millilitres bi ñu ngi koy jaayee 12000 di ko jagleel waa Wakaam nag di leen naan ñëw leen gaaw xool ci senteur yi am nañ senteur góor am nañ senteur jigéen lépp lu fi nit soxla daal ci parfum daal am nañ ko. am nañ tam ay huile de parfum de marque yeeg bépp huile bu ko waaye soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am bu neexee yàlla. numéro téléphone mu ngi nekk 77 720 00 47 ku ñu bëgg a soxla ci réseau yi ñu ngi ci Instagram @lam lam-dkr ñu ngi ci Facebook bi tamit Lam Dakar parfum bar à parfum Snaptube bi ñu ngi ci Snap bi bar parfum Dakar waaw internet daal képp ku ñu soxla rek daal mën nga ñoo am foofu tapel Lam Dakar rek di ñu gis foofu incha allah. ayca mu ngi noonu dañuy daal di jaajëfal waa Lam parfumerie ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi fii si croisement bu Wakaam képp koo xamante ne bëgg nga si parfum yu baax parfum de classe parfum de marque parfum boo xamante ne waxoon naa ko démb dinaa leen ko waxaat nee naa leen parfum bi boo ko defee see di nga ko fóot 100 ans même boo koy sànni maa nga koy maye maa bu yàqu boo koy sànni da ngay sentir xeetu parfum bi man maa wax lii xanaa du maa ko sañ mu ngi noonu kon nag da ngeen daage daw fële sa croisement Wakaam ki nga xamante ne moom mooy Lam parfumerie mu yor parfum yi neex di ko jaay macha allah nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si rek da koy daal di daw foofu sa marché Wakaam seen numéro téléphone nekk 77 720 00 47 wala nga woote 78 168 67 85 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne boo si wootee rek di nga am parfum bu baax.
damay daal di ziar ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom itam mu ngi fële sa marché Wakaam di jaay ay bagage yu baax macha allah nee naa képp ku si bëgg rek di waajal ngénte mbaa ngay waajal mariage dangay daal di jàll foofu sa Nafika mu daal di lay jox ay takkaay yu rafet macha allah ki nga xamante ne aussi moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom itam yor ay tissus yu baax nee naa képp kuy waaj moom itam mariage mbaa ngénte demal sa Jamal accessoire fa nga xamante ne moom mooy Global Textile nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 nga fekk fa Assane Fall fekk fa groupe bu staffam bu accueillante ñoo xamante ne moo fa ñëwee da nga leen accueillir ba yow boo bëgg woon jënd sax da ngay jënd kon nag ak dafa am solo si lépp loo mënti gis ba tax na leen ziar baax a baax ñoom waa Parcelles Assainies 1 ba 26 laay ziar mais 12 moom dama fay dese ndax foofu duma fa mas a doyal ay mu ngi noonu ñëwaat naa nag te yàlla naa yàgg ñëw ak li nga xamante ne moom mooy sama boîte bii boîte bi nag mu ngi noonu comme toujours chaque jour ak li ñu siy def tey nag am na leneen li ñu si def loo xamante ne ñëpp ko soxla ñëpp koy utiliser loo xamante ne daal am na njariñ si yaram mu ngi noonu moom lañ def fii képp koo xamante ne rek suñu mbokk internet yéen ñi seetaan yéen itam mën ngeen daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy si suñu plateforme soit ngeen dugg si YouTube bi mbaa ngeen dugg si Facebook bi en direct comme ça ñu mën koo seetaan ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk seen i kër mën ngeen ko jàppee seen canal 7 mbaa seen canal 24 mbaa ngeen am seen bouquet TNT daal di ko si seetaan en direct ayca mu ngi noonu boîte baa ngi nii képp ku xam lu si nekk soit yaa ngi ñuy seetaan 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne boo si wootee li nga xam ne moom mooy li lekk si boîte bi ak leneen rek boo si bëggee bijoux yaa ngi dañ koy maye tissu yaa ngi dañ koy maye dàll yi aussi dañ koy maye mais bii dafay spécial parce que dañ si am lu si def loo xamante ne dañ koy yëngal yéen daal di ko déglu mu ngi noonu gis ngeen ku xam lu si nekk rek da ngay daal di envoyé léegi 20 000 francs boîte baa ngi noonu di yëngu ku xam li si nekk rek nga daal di woote 78 la 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi ku xam lu nekk si fi nga xamante ne moom mooy boîte bi wooteel ku bëgg aussi si yu baax yi aussi nga daal di woote damay nuyu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara moom lii yëpp moo ko waral ndaxte ndey ju liggéey dafa am njariñ si doom ndey ju baax dafa am njariñ si doom moo tax lépp lu mu liggéey rek si ay doomam lay fayu ba tax na lépp lu am rek dañ koy sante bu baax a baax moom suñu wayjur bu jigéen di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko mu yàgg ci lool ba ñu lépp ñu bëgg defal rek ñu daal di koy defal yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yaay nee naa man maman yëpp samay xarit lañu bépp yaay ñaanal naa leen ko nuyu waale bu baax a baax passage ki nga xamante ne moom ma ci tàññende yaay asugay nuyu waale bu baax a baax Seena bu Thiaw ñaari Seena bu Thiaw lañ ñoom ñëpp Seena bu Thiaw bu école les mamel ak Seena bu Thiaw bu Fataaya nuyu naa leen ñoom ñaar ñëpp macha allah dem ba fi nga xamante ne moom mooy Pikine nuyu fa suñu tata Sawzu ñu nuyu ko bu baax a baax nuyu waa Géejawaay nuyu waa Parcelles nuyu waa Rufisque nuyu waa Kër Massar nuyu aussi fi nga xamante ne ñoom ñooy waa Ngor waa Yoff waa Wakaam gi ma nekk damay daal di jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo. allo waaw. salaamaaleykum. allo. allo waaw na nga def. ça va maa ngi sant. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax yow nag yaa ngi si jàmm ba. waaw maa ngi si jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man kooku noonu da ngay wax la moom na gaaw jël téléphone bi dégg nga. waaw dinañ ko wax mu gaaw jël téléphone bi tur bi ak foo ñuy woowee. kooku noonu def ko sama papa la quoi sama papa la. waaw yow daa mel ni xàmmee naa voix bi sax. tey maa la dijee. waa dijee la xàmmee naa voix bu baax. tey maa la dijee man tamit dama ci bëgg a bindewu quoi. da nga bëgg si affaire yi. waaw. ayca looy joué. léegi tey sama sëriñ bi moo ma ne ma du quoi mooy sëriñ bi wuri. kan moo ne nga dugg. waaw man lii boo ma nekk quoi batterie dégg nga. batterie. waaw. yow mii ab sàcc nga de yow voleur bu mag nga yow. man batterie laa wax. est-ce que yow toogoon fu ma ko doon defee sax yow mii óolu ma dara. man daal ba tey ma kenn man daal xam naa daal. su ma ko amee man sama nijaay ñoo koy seetoo. kon jeex na kon nag batterie lañu wax kon damay wax ki nekk régie mu daal di may defal batterie su ko defee bu ñu paree ñu daal di koy dajjandoo xoolandoo ko. ok merci beaucoup si appel bi. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 am naa fi anniversaire ku ma ko mënee tegal nii si ginnaaw
ma daal di si jaar si kanam ndax ki aye tey sama doomu ndijaay la di may jaamam nag ñu koy wax Ndeye Binta Diouf macha allah di doomu si Lisa ak Babacar Diouf ak umpaañ Lisa Diouf ñoom ñaar ñëpp ñu juróondoo xale boobu nga xamante ne xale bu baax la wax dëgg yàlla xale bu bëgg nit xool kaa capp daw bi kay ban kii photo bi est-ce que doo ma ko mën a kiiwal tuuti recadré tuuti bu ko defee forme kanam gi gën a génn wala ma jox la beneen rek ça dépend mu ngi noonu kookoy Ndeye Binta Diouf di doom si Lisa ak Babacar Diouf ñoom ñaar ñëpp macha allah moom ay anniversaire tey te xam nga moom bu ay anniversaire waruma noppi ndax may ab jaamam lu ma wax doyul anniversaire bi lu ma si wax doyul ay ca mu ngi noonu damay jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi actuellement suñu internet yi réseaux sociaux yi yaa ngi si di seetaan ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay li leen ñaan nag ma di jàmm ku ne xam ne tey feet la ñëpp a ngi seen biir kër te damaa bëgg sax ngeen woo ma wax ma noo leen feetoo tey il faut ngeen wax ma noo leen feetoo tey ndax tey gis naa ñi nelaw nañ ba doyal ndax tey férié la man sax war ma woon liggéey mais rien que pour ñëw bégal leen wéetali leen seen i biir i kër ñu yor seen téléphone ma wéetali leen ñu daal di waxtaan loolu moo waral tey sama liggéey si mais man tam waroon naa def reposer ni yéen ndax war naa mën a reposer 78 116 82 38 allo ay ca kooku dem na keneen ñëwaat bu keneen ñëwaatee rek mu daal di baax ay ca ñu dem jàll léegi dem jëli suñu premier clip bi nag tey dama koy tijjee Queen Biz mu way lu am solo macha allah way na lu am solo loo xamante ne daf ko wayoon bu temps yooyu mu metti woon mu wayaat ka mu daal di tombeex temps bi gën a metti damay daal di jëli ji les Queen Biz bi ñu jox ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy suñu mbokki internet yi may ko suñu yaay yi suñu papa yi nuyu leen ñoom ñëpp di bég si ñoom bu baax a baax di nuyu xale yi man ndax man xale yi samay xarit lañ waaye que dañuy waajal nag li nga xamante ne moom mooy coupe du monde nee naa kër yëpp na saf sàpp ak vert zone rouge dañ ko supporter ba mu neex lu yàlla def rek ñu xam ne loolu la mais dañoo bëgg gagné coupe bi mu ngi noonu Karamba ñu ngi koy nuyu baax a baax fële sa mbeddi Mbuur moom mi nga xamante ne moom mooy borom 600 000 jinne yi moom Karamba dañ koy ziar baax a baax di ko jox wàcci waaye wax dëgg yàlla Karamba nag nitu kese la borom baax la ndax man xam naa si dara dem nañ ba dëkkam def fax moom émission bu neex macha allah mu teral ñu macha allah moom itam dañ koy ñaanal baax a baax liggéeyam bi gën a yokku moom Karamba nee naa moom macha allah dafa tabaarkàlla moom Karamba nitu kese la li ngeen koy gis noonu moom ëpp jàmm foofu xam nga man damay ree damay foo damay kaf mais moom ma ko ëpp ndax man gis naa ko te xam naa jikkoom nuy waale baax a baax ba ki nga xamante ne moom mooy saa Touba borom Touba moom mi nga xamante ne tamit mbër bu mu yorul doo daan maa wax lii ay ca ñu dem jëli ji ki nekk léegi si Queen Biz bi ñu daal di ko jëli ñëwaat léegi si plateau bi incha allah ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Queen Biz mu way lu am solo macha allah moom dafa am talent ba tax na rek dañ koy daal di ñaanal bu baax a baax carrière bi gën a yokku lépp lu mu bëgg suñu borom may ko moom moo ko xam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mu ngi noonu mën si ñàkk ndëg tax ku ne xam ne réseaux sociaux yi des fois dañ lay suivre ba pare dañ lay laaj ay liens et tout kon nag téléphone bi mënu ñàkk ma di ko yore mu ngi noonu damay daal di jaajëfal Queen Biz bu baax a baax te lu mu way dafa am solo mooy que ndeysaan xam nga ñun dañu nekk si àdduna bi di dem di voté ji mbaa ñu dem defi leneen mbaa ñu ànd ak nit bëgg ko di def lu nekk ndax moom comme li may wax tous les jours nee naa tey fii ngay nekk di rey sa bopp ndax benn nit tey ji bu nit kooku faloo du la sax fàttaliku du sax xam ne da nga doon ñëw këram guddee bëccëg subaax ngoon ñëpp di la gis xamee la ko tey mu falu wala mu jor ndombu tànk rek bu ndaw rek wan la ginnaaw dootu la xamati dootul xam sax sa tur bu ñu koy expliqué nekkaan diw ki fi daa ñëw chaque jour sax du xam ne yow la kon nag ñu nit bu ñuy def sànni suñu carte mbaa ñuy ànd ak nit dañu xam bu baax fañ koy teg suñuy tànk dañ xam fañ koy teg te suñuy carte aussi dañ xam fañ koy sànni ndax jamono ji métti na métti goo xamante ne ku ne rek tàng sa bopp ku ne rek boo dimbali sa bopp kenn du la dimbali nguur du la fa fekk ka nga doon voteel du la fa fekk ki nga doon àndal di daw du la fa fekk ki taxoon ñu xaañ la du la fa fekk ki taxoon aussi ñu rey la mbaa ñu gaañ la du la fa fekk kon nag lu nit di def rek na si bàyyi xelam bu baax a baax te xam ne àdduna amul solo dañ si bàyyi xel te jàpp suñu dund parce que dara gënul important sa bakken te bakken kenn du ko saaw rawatina nga nekk jigéen war a nekk ëllëg yaay rawatina nga nekk góor war a nekk ëllëg papa am nga avenir boo xamante ne da nga yor say wayjur yor say papa yor sa yaay yor sa famille yëpp loolu da nga koy ñaan kon nag am na yu bëree bëri yoo xamante ne waroo si dugal sa bopp baa nga si rey sa bopp kon nag dañ xoolaat baax a baax ni ñuy doxalee ak suñu nekkin ay ca mi ngi noonu sama boîte mi ngi noonu
ku xam li nekk si boîte bi rek nga daal di woote ñu daal di xool la sa nekk 78 116 82 38 allo. ayca kooku dem na xoola da ngeen def nànk rek si ligne bi da ngeen dugg yéen ñëpp maa ngi yem ba 19h bu courant coupé wul bu courant coupé wul maa ngi yem ba 19h. ànd seeg sama partenaire yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ak man depuis boobu ñu nekk di liggéey bu am solo Global Textile mu ngi fi Jamal accessoire mu ngi fi Nafika ak yi nga xamante ne aussi moom mooy Lam Parfumerie nekk fi muy le premier bar à parfum à Dakar bar boo xamante ne moo njëkk a am Dakar fii Lam moo ko fi def Lam Parfumerie moom mi nga xamante dafay jaay ay parfum yu neex parfum de classe parfum yu am solo yoo xamante ne nii macha allah boo ko piccoo rek foo romb ñu xam ne yaa fi romb dafay neex day neex mbaa mu nekk benn am na ñoo xamante ne bu ñu parfum woon romb rek dañuy xam ne diwoo fi romb ñeneen duñu gis sax ki fi romb mais bu leen parfum bi xeeñee dañ naa diwoo fi jaaroon léegi moom rek moo fi def parfum yooyu kon nag loo ko bëgg da ngay dem fële sa ki nga xamante ne moom mooy Lam Parfumerie rek bu ko defee rek nga daal di jàll si moom lépp loo xamante ne am nga ko si xaalis boo amee 3000 la commencé jëm kaw boo ko amee di nga am parfum bu neex damay nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mia Diouf Diagne maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax di ko jox wàccu waan ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Jules Kandé moom itam ma koy ziar borom paas si man Jules maa ngi lay ziar baax a baax nuyu aussi sama papa sama xarit tonton Birima borom Touba maa ngi koy ziar baax a baax borom TFM tonton Birima maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàcc waaye itam di la ñaanal yaa defal la jàmm ziar aussi Mati Carter moom itam ba États-Unis nga xamante ne moom la muy nuraalee ne ñoo nuroo ndax ñoo nuroo ay ndomb baat ñoo nuroo ñuulaay man de ku ma gisoon nii ma tey ma dàq de da ngeen ma gisul télé bi la rek moo tax 78 la 116 82 38 ñu daal di koy wax loolu moom itam mu daal di jël téléphone am oo ma macha allah daal di may félicité encouragé na wax ma nag li nga xamante ne moom moo nekk si yoon bi moo tax góorgóorlu rek moo war ku nekk ak foo mënti nekk ay ci damay daal di jàll régi léegi rek Mia Diouf ziar naa la bu baax a baax nee na ziar naa la may naa yow itam maa ngi lay delloo ziar baax di xool Kormak noonu la Kormak madame Kormak ziar naa la xool Kormak na mu def Aïcha mi ngi noonu damay ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Papa Sala Yadda moom itam mu ngi ba France maa ngi koy ziar baax a baax nuyu ñoom tonton Chita ñoom tonton Badara tonton Tassine ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndeye Rama depuis Nice moom ak njabootam gépp ziar naa leen madame Samb ziar waa Mauritanie waa Gambie Tata Ngone ñoom Taxadi ñoom ñëpp ziar naa leen ndax nit amul du mbokkaam te ñoom ñoo may encouragé di ma dooleel kon nag waruma def dara te duma leen si dugal ay damay daal di jàll régi léegi rek bu baaxee rek ñu daal di may jox Pape Diouf wala jëluma woon Pape Diouf man des fois nag moom tey nag caakare soow laa añee tey caakare soow laa añee xam nga loolu nelaw xaj na si te man moom mooy loolu damay daal di jàll régi bu baaxee rek ñu daal di may jox xam xool ku may jël parce que man temps yi moom damaa xaw a kii est-ce que man du ma jëli ji El Hadj Diouf ñu ambiance tuuti damay jël El Hadj Diouf ndax tey ku ma gis xam ne dama engagé wu si équipe nationale engagé wu si CAN coupe du monde ba ñu jëm parce que dañoo bëgg ndam te ndam ku ko bëgg rek il faut ngay def yëfu ndam ba tax na dama ne sénégalais foo mënti nekk si àdduna na vert zone rouge yi sax sàpp sa kër na bébé yi sol ba si mag ñi nañu sol te xam ne rek du yomb de du yomb mais man gis naa coupe man gis naa ko comme jël nañ coupe d'Afrique comme coupe du monde day ñëw parce que mënuñoo jël bii bàyyi beneen loolu mënul nekk ay que damay daal di joxe waat numéro téléphone bi 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer si émission bi rek nga daal di duggee foofu le temps que ñu dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy El Hadj Diouf macha allah ndaxte daf may fàttali jour bi nga xamante ne moom la ñu gagné coupe d'Afrique te incha allah rabbi coupe du monde bi dafay daal di ñëw ndax li dafa neex xam nga fête dafa neex waratina nag ñu tegalal ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Diouf mu woyal la way bu neex bi lii léegi bu coupe du monde bi cëpp Sénégal commencé football premier jour lii laay teg ba keroog ñuy gagné coupe bi di ko indi ay que 78 la 116 82 38 allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar soxna si soxna. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw maa leen di woowee Medina. Medina tur bi nan la. waaw Mamadou la Mamadou Samb. Mamadou Samb maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar soxna si sama bi rafet na de. merci beaucoup. pour man la. waaw dinaa may ay mayo damay teg fii ñaari mayo commencé ko may incha allah. waaw am problème. waaw bu neexee yàlla bu la jotoon sama jox la ko waaye xam naa day ndaw si yow. waaw noonu la demee nag. naka ngoon gi.
waaw ngoon gaa ngi nii rek sant. naka waa Medina maa yéen a ngi waaj coupe du monde bi. muy noonu de yaa ngi def lu neex de. macha allah alhamdulilah merci beaucoup. waaw palin or boobu laa bëgg de pour soxna si. moom nga bëgg pour soxna si. waaw lu leen mën naa ne xool yow booy woote rek damay jékki-jékki tànn sa numéro wala en direct ne la yaa ko moom. loolu dina ne boo ma ko joxee ba teralee ko soxna si. waa gis nga macha allah incha allah yàlla baax na yàlla mën na lu ne. defal loolu waay. loolu laay def bu neexee yàlla. waaw gis nga. mais dama yor benn boîte xanaa gisoo boîte bi ma yor. boîte bi waaw ok comprendre moom teg ma ci code. waaw. ku xam li si nekk rek 20 000 francs moo lay dal léegi. yëngalal ma xool. est-ce que du caabi moo ci ne. caabi caabi waaw. kon jeex na defal ma foofu caabi. suñ paree léegi rek daal di koy dajji yéen seen kanam yéen ñëpp ngeen daal di ko gis. d'accord amul ragal. incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax monsieur Samb. kontaan ci yow. merci beaucoup kontaan naa si yéen bu baax bonne continuation. merci beaucoup macha allah. merci. Aïcha mu ngi noonu 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek nga daal di jaay si numéro boobu maa ngi gis fii mais mu ngi bëgg maa ngi bëgg si yow jàppatewu ba rek jox ma Kéba Seck bi Aïcha DG Régie maa ngi lay ñaan nga xoolal ma Kéba Seck bu bees bi mu way mbëggeel nga tegal ma ko noonu ndax ne waxoon naa leen ñi koy ñaan dafa bëri ba tax na dama ko doon ubbee toujours mais tey nu mu demee la danga may xoolal foofu Kéba Seck bi le temps que may daal di wax si li nga xamante ne ñoom laa àndal ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaay booy na nga def. maa ngi lay ziar sëñ bi maa ngi si jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi lay woowee nii Medina. Medina man waa Medina bëgg naa leen de. waaw rue 25 angle 20. mbaa xam ngeen ne bëgg naa leen waa Medina. waaw mais ñoo la gën a bëgg. kon jeex na mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla pari or boobu de laa bëggoon pour sama yaay. tur bi nan la ay yow sama yaram day daw de dama gaaw sama yaram dafa gaaw a daw. lii de bëggalu ma ko sax sama jabar sama yaay laa ko bëgg a jox. ay yow bul dawal sama yaram bi yow tamit. billahi téemaa toog bàyyi ma toog waaye bàyyi ma toog. man surtout mayo bi nga sol nii instant yi moom mooy loolu. non mayo da ngeen di am mayo ndax incha allah dinaa dox ba am 4 wala 5 mayo teg ko fii. ku woote rek incha allah su ma commencé émission ku njëkk a dugg premier bi nga xamante ne moo njëkk a woote moom laa koy jox. kon dinañ suivre émission yi ban jour lay am. chaque jour yan jour lundi ba vendredi. waaw kon dinañ ko koj chaque jour. kay incha 17h ba 19h maa ngi ak yéen. amul benn problème. jeex na léegi yow sa numéro du mu ngi foofu tegu rek woote nga fi gis naa numéro bi. waaw incha allah balaa semaine bi di jeex dinaa woo benn numéro bi nga xamante ne moo ëpp lu mu woote. waaw mais bëgg naa aussi ngeen daal di dugg si fi nga xamante ne moom mooy Facebook bi. waaw ngeen partagé aimé may ma ay cœur. amul benn problème. voilà loolu su ma ko amee rek gis ko rek sama xol day sedd bu ko defee damay loo leen bëgg ma defal leen ko. waaw loolu mais sama yaay moom yéene naa ko lii wax dëgg yàlla. waaw mère baa ngi nii tëdd sama wet nii. ay waay mère maa ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi ree. li mu la yéene nii yàlla na ko suñu borom nangu day daal sax incha allah. dégg nga muy ne amiin. amiin yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan gu ànd ak mu fekkee seen i njëriñ yéen ñëpp. amiin merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. amul benn problème léegi na la def am pari d'or bi. waaw léegi da ngay woote chaque jour su ma paree commencé émission. waaw da ngay dugg wala nga dugg suñu page Facebook boo si duggee rek incha allah nga daal di dugg partager émission yi rek jeex na. buñ ko gisee rek dinañ la woo balaa semaine bi di jeex wax la ne la yaa ko gagné. carton bi nga yor nag. carton bi waaw kay. daa am lu si nekk. ma wax lu si nekk. waaw boo waxee lu si nekk bu dee méngoo nax li nga wax. waaw dañ lay envoyé 20 000 francs. waaw mooy carton bi déglu. waaw yëngalal ko. mère lan la. jaaro. mère bi nee na jaaro. mère bi nee na jaaro. waaw lii bu nekkul jaaro sax dama koy def jaaro lii. lii bu dul jaaro sax dama koy def jaaro. kon baax na ba mu nekkee jàkk la gëj a takk or. bu mu nekkee lan. ba nga koy maye la gëj a takk or. ay yow déet waaye mère bu wax loolu yow tamit. billaay wallaay. mère bi dama koy fekk ba Medina teral ko. boo defee loolu dina neex. loolu laay def incha allah. maa ngi yéen toujours di ngeen ma gis kon jàppale leen di ma wax rek dinaa ko def bu soobee yàlla. amul benn problème maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok merci beaucoup. merci. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 Modou Gueye mu ngi def ay këram Mia Diouf Diagne ñeene bul yàq borom tur bu neex bi Samba Koor waaw kon Samba Koor ndax juum day am
damaa kontaan ndax coupe du monde bi war a ñëw Sénégal amiin yaa rabbi yàlla ko yaa def fu waaye toog rek neen amiin ay ca mi ngi noonu kii nee na mais brique moo nekk si boîte bi ay yow uyul kii nee na brique briquet waaw nee na briquet moo nekk si boîte bi yéen itam yi nekk si internet yi ñi nga xamante ne ñoo ñooy seetaan en direct yéen itam am ngeen si wàll dugg leen ngeen daal di wax li nga xamante ne moo nekk si boîte bi boo leen ko trouvé léegi ñu envoyé leen 20 000 francs mais teewul aussi dañ fi am ay njaxas di ko maye képp ku ëpp loo def cœur si sama Facebook si sama direct bi nii wala nga ëpp loo partagé dama lay oo jox la tissu ba pare tegal la si fayu ñaw xanaa loo neex na 78 116 82 38 allo allo. oui ça va na nga def. ça va bien maa ngi fi sëñ bi noo def. ça va yaa ngi si jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. kii cité Cap-Verdien. cité. Cap-Verdien. cité. waaw. cité Cap-Verdien. waaw. loolu maa ngi koy doo dégg fa la nekk si Dakar. en face grande mosquée bu Dakar. en face grande mosquée plateau. waaw. ñu ngi leen di ziar bu baax. waaw delloo ziar. mbaa yéen si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah tur bi nan la. Mamadou Kandé. Mamadou Kandé. waaw. am nañ mbégte si dugub bi. waaw. ayca mu ngi noonu lu waraloon woote bi. waral wonte bi xanaa kontaan ci émission bi rek. macha allah man tam kontaan naa bu baax si dugub bi. waaw. waaw mbaa mu ngi leen di neex mbaa déraayo ma rek def ma lu ëpp. mbaa li may def baax na. waaw baax na kay. kon jeex na man yéen rek laa fi nekkal loolu leen bëgg rek yàlla na jàmm. waaw. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ça va. merci beaucoup. ci mayo yi laa bëgg nga. si mayo yi nga bëgg. waaw mayo yi semaine bi incha allah dinaa si indi su ma commencé rek ku njëkk a woote rek ma jox ko benn man noonu laa liggéeyee léegi. incha allah bu neexee yàlla. ok jërëjëf merci beaucoup. Daouda Diagne Def Diagne maa ngi lay ziar bu baax a baax moom itam mu ngi fii si néegi Wakaam fële sa Njaayeen ma nuyu waa Njaayeen yëpp bàyyi ma kenn nuyu fa Maada Njaay bu baax a baax sama fans bu mag boobu nuyu waa Njaayeen yëpp bàyyi ma kenn nuyu fa yaay Papis Ngoone Jàbb maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax ayca nee na briquet moo nekk si biir ba tey baax na partagé leen aimé daal di def ay cœur man loolu su ma ko amee rek damay kontaan damay daal di jaar léegi régie bu baaxee nga jox ma Kéba Seck bi j'espère que baax na yow jéem ko kii foofu tegal ma ko su ko defee rek ñu jox ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk may ko képp koo xamante ne yaa ngi bëggante may ko fan si Kéba Seck yi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi toog jàkkaarloog Mayna Show di ma seetaan ay ko ñu dem jëli ko léegi te ñëwaat 78 116 82 38 yéen laa fi nekkal allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. sant yàlla baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Omar Ndiaye la aéroport. Omar Ndiaye aéroport. Omar Ndiaye héliport. waaw aéroport. aéroport. waaw. maa ngi lay ziar bu baax a baax. sant yàlla baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. am naa mbégte bu baax de mbaa yaa ngi kontaan si émission bi. waaw émission bi kay neex na. kon jeex na man loolu rek laa bëgg ngeen di ko wax tout le temps. neex or bi nag ba ma ko mën dina ma ko xel. or bi ma ne ko ba ma ko mën dina ma ko gën a def. non damay teg mayo xam nga man maa ngi fi lundi ba vendredi. 16h laay commencé ba 19h. léegi dinaa indi ay mayo teg ko fii su ma commencé émission njëkk a woote rek nga nekk woon mbaa nga nekk jigéen dama lay jox mayo. waaw incha allah. lundi ba vendredi maa ngi fi ak yéen 17h ba 19h. en direct incha allah. waaw amul benn problème lundi ban heure ngay commencé. 17h lay commencé 5h ba 19h. 17h00. non 17h00 waaw ba 19h incha allah. kon kay loolu xam naa ne dama koy programme. incha allah bu neexee yàlla. waaw ok merci. jaajëf merci beaucoup. wax lan lay après Kéba Seck bi. Kéba Seck bi ñoo ngi tëddee di ko xaar. lan bi. Kéba Seck ñoo ngi tëdd di ko xaar. mu ngi noonu dugg na mu ngi noonu ay ca nañ ko eggali léegi. waaw ñu neexaale moom. jeex na may naa la ko bu baax a baax. ok merci. merci beaucoup jaajëf ay ci ñu àggali suñu Kéba Seck ñëwaat. Kéba Seck neewoon naa leen boobu ba léegi saa ma commencé émission rek moom laay daal di tijjee mais rek tey dama xaar ba ñaan ma ko xam nga man lii laa fi nekkee damaa bëgg fecc te mënuma xam nga itam dafa xaw a metti boo bëggee fecc da nga koy mën mais man mënumaa fecc maa ngi nii gars yi ma koy ñaan di ma fecc loo
may fekk su ma paree duma mën a wax doy na waar doy na waar waaye maa ngi nuyu baax a baax waa Lam Parfumerie ñoom itam ma di leen ziar ndax ñoom itam si yëfi la ñu bokk bu leen neexoon xool beneen télévision mbaa bu leen neexoon aussi xool keneen mais dama amaat lu bees tàq incha allahu rabbi man yàlla ma yàlla fal cat ay ji ma jàmm la yàlla ma yàlla fal cat ndax man moom su ma yàlla falu cat du baax lii moom maa leen ko wax su ma yàlla falu cat du baax damay ñaan yàlla fal ma cat musal ma si bii parce que daal xaw na doy waar mais dañ koy sante yàlla bu baax a baax ak suñu ñaari wéjur ndax ñoom tam lu am rek ñoom la ma ziar baax a baax sama rakk bu góor ñu koy wax Pa Momar Gueye ndax wax dëgg yàlla moom tam bàyyi ma benn yoon lépp lu mu mën si man rek mu ngi koy def ay ca mi ngi noonu kii nee na def nee na bég si yow bég si son bi may mu ngi noonu yéen a ko moom man nee naa yéen laa fi nekkal loolu mu bëgg rek laay def kii tamit nee na ba léegi moom la nee na maa ngi koy may ma femme madame Diagne ne Fama Diop yow Fama xaama ñëw si Fama Diop nii maa ngi dem Njaayeen may ka madame Diagne ñu koy wax si Fama Diop ñu ngi koy ziar baax a baax jox ko wàcc waayam monsieur Diagne moo dugg si biir télé bi bind message da mu ngi lay may délicace macha allah dañ koy jaajëfal moom tam moom Daouda moom tam ndax nee naa borom baax la ndax bakti dee moo njaay rek la xam ne nekkatuma fi nga xamante ne moom mooy fi ma nekkoon mu ma koy laaj ma ne ko nekkatuma foofu xam nga booy liggéey da ngay bëgg avancement xam nga booy liggéey tamit ngay liggéey di def loo mën di gën a wàcc loolu kenn ñaanu ko di ñaan di liggéey def nii di def nii yàlla baax na yàlla mën na lu le suba mën naa génn TFM kenn xamul yàlla rek xam mais kuy liggéey ku ne da ngay ñaan yàlla avancé mi ngi noonu ba tax na man yàlla na ma yàlla fal cat barki Serigne Touba barki yonent bi gis nga lii du yàmm maa ngi si yaa baax a baax waa foofu ñi nga xamante ne dañoo ñëw Wakaam bees nga yàlla buy defar day mel ni daf lay yóbbu si côté ñi 78 la 116 82 38 numéro téléphone yaa ngoogu jaaru yaa ngi fi ensemble plaqué or bi mi ngi fi li nga xamante ne moom mooy tissu yi mi ngi fi boîte baa ngi fi man damaa seetlu bi ma indee boîte ba léegi ñi ñaanuñu tissu ñaanuñu leneen waa lii mbaa jàmm la Sénégal dëgër na Sénégal dafa dëgër rawatina fi ñu nekk 78 116 82 38 maa ngi nuyu ñu bees ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Wakaam sañ fi bees yàggul mooy li may wax toujours nee naa yàlla buy defar day mel ni dafa lay buuma si nit ñi wala da lay buuma si ñoom ndax li yaa di def rek daje rek lañ am ak ñoom daje kese wax dëgg yàlla ma envoyé leen lien bi ñu seetaan émission bi am si contentement ne ma nag li may def lu nekk rek naa ko yokku ndax fi ma nekk fi ma taxaw foofu la ba tax na ñoom nga xamante ne léeg la ñuy jaay dinañ ñëw nag ànd ak Mayna Show ñu daal di liggéey bu am solo mooy li may wax nee naa képp koo xamante ne yor nga say produit mu nekk ay diw mbaa mu nekk greffage ak loo mënti jaay indil sponsorisé maa nga teg ñu maye ñu daal di lay defal publicité joxe say numéro téléphone foo ko bëggee mu ngi noonu 78 la 116 82 38 te borom mayo yi ñu ngi may dégg Waly mi ngi may dégg ki nga xamante ne tamit moom mooy magu Waly mu ngi may dégg ñoom itam dinañ jàpp si liggéey bu baax a baax na dinañ ma jox mayo ma ñëw teg ko fii incha allah may ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi ay ga 78 la 116 82 38 rek su ko defee ñu daal di dem demaat sax laay wax ndax Kéba Seck bi jàll na damay daal di jëliwaat li nga xamante ne ay waay kii dama bàyyi waay 78 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si noo def. ça va bien alhamdulilah. maa ngi lay ziar. delloo la ziar bu baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. man Fass laa dëkk. Fass nga dëkk. waaw. Fass nga ñuy woowee. waaw. tur bi. kontaan nag Rokhaya. Rokhaya. waaw. maa la gën a kontaan Rokhaya. macha allah fi nga teg sa loxo foofu la damaa taal rek jote si nopp. déedéet kay. waaw mais kontaan naa bu baax daal si man nii. waaw. loo gis si émission mbaa neex na la.
macha allah rafet na lool. ah kon jeex na man loolu rek laa bëgg ngeen di kontaan di bég. waaw noonu la yàlla yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi ñu bokk defal la salaam. amiin yaa rabbi defal ko mboolem jullit. amiin yaa rabbi ñu bokk ñu macha allah ca kaw ci kanam góorgóorlu. incha allah bu neexee yàlla. ok merci loolu laay def maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. ok Aïcha mu ngi noonu mu nuy roxee bu baax a baax moom mu ngi ba fi nga xamante ne moom mooy Fass ma resté Fass nuyu fa aussi ki nga xamante ne moom mooy Fallou Seck nuyu naa leen bu baax a baax ak famille yëpp macha allah nee naa man waa Medina dañ maa bëgg xaw ma lu tax mais waa Medina daal diwoo nañ ma diwoo nañ ma waa Medina bëgg nañ ma te bëgg nañ xale bu am jom bëgg nañ xale bu baax xale bu am jom xale bu ndeyam ñaanal mi ngi noonu ba tax dama leen di bëggee bu baax a baax yéen waa Medina incha allah man il faut mu ñëw Medina parce que am na émission bees tax boo xamante ne si yéen laa ko jëlee émission bi ñi nga xamante ne ñoo may woo ak ñi nga xamante ne aussi ñoo may woo di ma wax yenn yi rek si loolu rek laa jëlee émission bees tax ñu koy wax pied partout nag incha allah dina dugg fépp foo xamante ne rek dëkk la dinaa dem Ndar dinaa dem Kër Massar moom daal fu ma xam ne nit a nga fa rek ma war ko seeti rek dinaa ko seeti indil leen ko récemment rek laa jógee Mbour fële sa Karamba incha allah image di ngeen ko gis bu neexee yàlla si suba incha allah dinañ ko teg mbaa ginnaaw suba dinañ ko teg bu neexee yàlla ñu daal di koy seetaanandoo ñu gis lu doy waar macha allah ndax nee naa ku nekk ak li la yàlla may ku nekk ak li la yàlla defal kon nag ku nekk da la yàlla defal bëgg ko ku nekk da la yàlla may yam si Sénégal jëm kanam boo mënee dolli mbaa nga mën a dimbale ma toujours damay wax si samay wax nee naa man social daf maa neex ba tax damaa bëgg def social incha allahu rabbi ñaanalee ma yàlla dimbali ma may ñu gudd fan gu ànd ak wér ñu ñëpp ñu fekkee décembre incha allah di ngeen kontaan xale di lañ kontaan mag ñi lañ kontaan te li may wax toujours nee naa man sama doole kese mënul dem ba tax ne damay woo képp koo xamante ne rek mën nga nekk sama ginnaaw jàppale ma rek ñu daal di siy dem 78 116 82 38 allo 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 salaamaaleykum allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaye sëñ bi noo def. sant yàlla alhamdulilah. maa ngi lay nuyu. maa ngi ziar bu baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. sant bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Mourtala Touré. Mourtala Touré foo ñuy woowee. Bentali. Bentali maa ngi si yaa waa Bentali yëpp. ñu ngi lay ziar bu baax a baax mais émission bi macha allah neex na lool. macha allah merci beaucoup yéen a ko moom. waaw émission bi wax dëgg yàlla neex na lool macha allah. macha allah yéen a ko moom nee naa lépp lu ma def rek yéen a tax. bon macha allah trop moom. comme yéen a ngi kontaan rek sant yàlla. waaye ñu sant bu baax a baax de sant bu baax a baax kàddu yi bëgg nañu si. alhamdulilah man dama bëgg ñëpp bég. damaa bëgg ñëpp bég. yàlla xam nañ ñoo la raw ñoo gën a bëgg de wallaahi. yàlla xam nañ ñoo la raw loolu de moom. billaay damaa bëgg ngeen bég rek toujours xam nga tey waroon naa noppala ko mais defuma ko damaa ñëw rek pour liggéey pour bégal leen. loolu sax moo am solo nag loolu rek moo am solo. mu ngi noonu moo tax tey ma ñëw rek dindi stress yi di wàccee coono bi. loolu kese moo am solo de moom macha allah de kontaan nañ loolu de moom. alhamdulilah yal na yàlla kontaan ngeen ñaanal bu baax a baax. Aïcha mu ngi noonu maa ngi koy ziar baax a baax moom Mourtala nee naa fépp fu waay nekk waa benn tali waa ñaari tali waa HLM Grand Dakar Fass Gueule Tapée Colobane Dakar Plateau ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Diamaguène ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Thiaroye nee naa Jama TV dafa wër àdduna ba tax na mënuñoo lim dëkk yi mu nekk yëpp ba tax na ku lim da ngay daal di juum damay nuyu ñëpp rek nuyu waale baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy Khadim Cissé gaynde président ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ku ne xam ne ne loolu lay wuyoo moom Khadim Cissé ñu koy ziar baax a baax ziar ñëpp ñi nga xamante ne rek ay jege ñaalem nañ jox leen seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm damaa bëgg nag nga tegal ma clip bi nga xamante ne moom laa war a jëlee nii sama wet ndax bëgg naa loolu su ma juumul jël naa fi ki nga xamante ne moom mooy Viviane Viviane laa jël te sama boobu daf ma touché ndaxte saa bu ma ko déglu rek stress nekkoon si man wala ma mer sa damay reetaan parce que li si Viviane way moo doy waar dañ koy daal di jël ji mais balaa boobu damay koy daal di may képp koo xamante ne fan si Viviane nga may ko képp ku may suivre may ko aussi sama borom anniversaire bi Ndeye Binta Diouf may naa ko bu baax a baax ay ca gi dem régi léegi bu baaxee nga jëli ji li nga xamante ne moom mooy mu ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Viviane mu way lu neex macha allah ba tax na rek dañ koy jaajëfal moom tam ziyaar ko bu baax a baax nee naa moom dafa nekk koo xamante ne lu mu way mu neex te lu mu way lu nekk rek temps la moom Viviane waaye nag dafa xaw am lu doy waar xam nga ñun jigéen ñun sama genre gi ngeen baal ma waaye sama genre gi dañoo ñàkk xel
yow noonu la Samba di invité restaurant yow nga seen nit sax au moins mu toog ñëw ne lekkal maay fay yow doo xool ba xam loo ndax sa kii na wala kiiwul xooloo ka léegi nag ku mel ni man ñu invité ma tey restaurant ma dem yow maay fay rek bu la lay doon sa poche lay jógee xam nga doo jël lu bëri lu yam ngay jël doo mën a fay waaye comme fayoo ko rek da ngay jël ba dugal ci saak bi lekk ba dugal ci saak bi fekk ba mu fees war a yóbbaale naa xale yi ma gis kër ga wala sama yaay sama papa doy na waar ku xam ne daal boo demee restaurant mënoo lekk bàyyi sa papa wala nga lekk bàyyi sa yaay toog ko seen biir kër ba mu baax ngeen yekk ko toog en famille lekk ba suur naan ba màndi bu dee tuuti la sax ku nekk na sa ñam cappatee nii rek baax na lu ne baax na mu dara jarul xeeb ay ca mi ngi noonu dañuy daal di ñuy nag jigéen ñëpp ndax bu du woon ñun du baax wax dëgg yàlla waaye ba tey manque social ngir yàlla war a suuli yéen ñi nga xamante ne yéen a mën dimbali leen ñi mënul boo leen tenee ceeb dimbalee leen ceeb mbaa ngeen tenee leen diwliñ dimbalee leen diwliñ mbaa ngeen tenee leen facture courant mbaa bu ndox boo leen ko tenee def leen ko ndax àdduna amul solo te fii loo fi jox rek doo fi joxe rek da nga koy daal di amaat ndeysaan dafa am benn mère bu génn àdduna suñu koñ ñu koy wax tànday bay wan ndeysaan benn seede la am tànday bay wan nekkoon benn mère bu doon jaay jën fii si garage bu Wakaam wax dëgg yàlla si rond point bi defe naa ne ñu bëri xam nañ ko ñenn ñi xam nañ ko parce que ndeysaan da daan defal yàlla maire bi njaboot gi nekk si koñ ba yëpp bu ñu daan xëy bu ñu ko joxee 500 sax da leen di indil jën boo xamante ne mën nañ si togg ñaari fan xam nga loolu jar 500 mais dimbali kese la moo tax dañ koy ñaan yàlla bu baax a baax moom itam yàlla xare ko àjjana fu mu jëm gën a ko fu mu jóge ndax wax dëgg yàlla bi ko suñu borom fayee xolam rek àjjana lay yeewoo 78 116 82 38 allo ay ca kooku dem na nga daal di duggaat képp koo xamante ne yaa ngi may suivre rek bëgg xam li nekk si boîte bi bu leen werante woote leen wax li nga xamante ne moom mooy seen xalaat 78 la 116 82 38 maa ngi nuyu baax a baax tonton Ablaye Ndiaye fële sa cité avion maa ngi koy ziar baax a baax moom itam def ko social la ndax fii nit ñi fi nekk ñëpp a baax ñoom ñëpp a baax maa ngi leen ziar ñoom ñëpp ñoom tonton El Hadj Gueye ñoom ñëpp monsieur le maire Abdou Aziz Gueye maa ngi koy ziar baax a baax moom itam nekk fii maire Wakaam di def lu baax moom itam nee naa kër xam lu kenn bu muy naxar di bànneex fu mu gestu rek da nga koy daal di seen moom dañ koy ñaan baax a baax yaa defal ko jàmm gën a yokk fan wi woyofal yan bi daal di dëgëral cëri bu baax a baax daal di eggali li nga xamante ne moom mooy mission bi ko suñu borom jox ñu koy ñaan bu baax a baax lépp lu mu laal rek yaa ne suñu borom te dimbali ko ba mu dem te dañuy ñaan aussi bépp gox du Wakaam kese bépp gox boo mën ci nekk si àdduna gox boo nekk rek gox boo mën ci nekk am na maire loolu kenn waxatu ko mais boo gisee loo xamante ne war nga si def sa loxo def si sa loxo yaa ngi gis auto école yi day fees banc classe yi dafay yàqu tey seen koñ am na ay manquement yu fa am foofu mën nga fa pavé te du la wàññi dara mën nga ko dër du la wàññi dara mën nga dindi xeer yi fa nekk mën nga defar tali bi du la wàññi dara bul xaar nguur bul xaar maire parce que li ngay def sa bopp nga koy defal te yàlla moo lay fay te boo ko defee ni ku si jaar am nga si tuyaaba wala ni ku si barkeelu am nga si tuyaaba ni ku si lekk am nga si tuyaaba kon nag nit bu nekkee àdduna dafa war def lu baax kese wax dëgg yàlla ndax su ko defee boo dëddoo rek am li nga xamante ne moom la tànday bay wan mi am ndax moom macha allah tabarkàlla bëggu woon xale bu jooy wi doonu woon yitteem la woon fu mu ko gis ak fu mu mënti dégg jooy dina génn si mbedd mi wër ba xam fu xale di jooyee dina la jël nax la yëkkati xaalis jox la loolu rek déjà rek fayu suñu borom mu ngi si parce que kenn xamul li ngay fekki ëllëg moo tax ku nekk si àdduna defal lu baax te lu baax loolu ngay def moom may tax ëllëg suñu borom daal di la defal jàmm mooy li may mënti wax bul xaar nguur loo mën a def sa koñ def ko fa boo mënee sëkk mbedd bi sëkkal boo mënee dëral boo mënee def pavel bul xaar nguur bul xaar maire na ku nekk rek jéem a def sa gox dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy bonne volonté ñi nga xamante ne ñoom ñoo am as tuut yàlla may leen as tuut dañuy def si kër yi dara boo yeewoo tey jii xam ne koñ bi kat yaa fi tane yaa fi ëpp xaalis wala koñ bi kat ñi fi nekk yow yaa leen taneegum parce que kenn xamagul ëllëg luy am mën nga am tey suba suñu borom nangu jox ka nga jàkkaarlool fekk yow ka nga jàkkaarlool si xawoon ak moom jàmm defaloo ko woon dara ñenn ñi li leen gënal mooy ñu dem si télé yi mbaa ngi dem si boîte ñu leen way ñuy génne ay xaalis di ko maye di ko baatale di ko sànni man benn jour dama toog ñu jël xaalis di ko sànni boobu ndeysaan commencé gu ma sax liggéey yi di ko sànni di ko affaire gii di ko dëgg di ko for ma ne xoolal lii rek lii bu këpp nii am na ñoo xamante ne tey bu demoon seeni kër ku si nekk bu fëgg la jox la si ñeenti téeméer sax nga sant ko kon nag àdduna bu ñu fi nekkee dañuy def yëf lu baax ëllëg mat na naka lañ koy waxee sax ëllëg du añ du reer waaye mat naa sóor
ku nekk rek na nga sóor sa ëllëg ba boo dëddoo rek di dégg lu baax Aïcha mu ngi noonu lu mënul ñàkk la te lu mënul ñàkk faaw mu am man samay émission ni lay demee dama lay bëggal ba si biir ma wax la dëgg ma bëggale ba si biir wax li nga xamante ne moom mooy réalité lu fa am loo xamante ne da ngay bokkax nit ki tey benn kër ngeen nekk benn ëtt nga xëy dem marché jënd sa ginaar jënd sa soble sa pomme de terre lépp teg moom ndeysaan mu ngi ne toog jël ñaari loxoom ne nii te yow leer na leen bu mu xëyee amul lu mu ndekkee amul lu mu añee yow nga xëy ndekki ba suuf di romb di giix di ko romb mi ni koy ñaawal añ jot nga dem jënd say ginaar defa ba mu baax pour yow loolu ndam la du ndam de la nga lekkee mënoon nga ko see jox xaaj mu ndekki la nga xam ne danga ko doon demee jëndee ko ginaar pomme de terre soble boo ko xaajoon dina mat ñetti dépense ndax benn ginaar 3500 mbaa 4000 lay jar tey boo joxoon kooku 2000 mbaa 2500 doo ko dimbali nañ fàttalikunte def lu baax tey dimbalante man loolu laa xam man suma yàlla mayoon ay milliards ngeen xam ne lépp dëgg la ay suma yàlla mayoon day na waar yàlla baax na yàlla ko kenn dara weesagul borom kanagu ñuul ñàkkul dara la lañ koy waxee yàlla baax na Aïcha mu ngi noonu damay daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy sama anniversaire ndax heure bi lee mu jot damay sama heure émission bi pour jeexal pour ma leeral mi ngi noonu kii mooy Ndeye Binta Diouf di doom si Babacar Diouf ak Lisa Diouf kooku di sama umpaañ bu baax boobu macha allah moom mi nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mu ngi baax moo jur lu baax lii ku baax rek mooy jur ku baax kon nag moom nu mu mel warul jaaxal kenn ndax ndeyam nii la mel moom Ndeye Binta Diouf ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yaa def ko mag mu am njam ndax xale bu baax la xale bu bëgg nit xale bu yëg nit bu la séenee fële day daw ñëw ba say tànk loolu moom yëg weesu ko mais dañ koy ñaanal yàlla rek yaa defal ko jàmm baax a baax jàng bi yàlla dimbali ko si ba ëllëg mu yor képp koo xamante ne rek jege ñaaleem la moom tam moom Ndeye Binta damaa bëgg nga jël photo bi tegal ma ko nii si côté bi voilà lii laa bëgg su may wax si wax lu baax si anniversaire Ndeye Binta lii laa si bëgg mi ngi noonu moom Ndeye Binta dañ koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla yàlla def ko mag yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér anniversaire am bii ba nga nekk mu jëndalu anniversaire am nee naa ñëpp nga koy souhaiter ndax kii macha allah laf cat sama làmmañ ak làmmañu keneen kii ñëpp a ko bëgg wakaam gépp a ko bëgg ndax xale bu am yitte la xale bu baax la wax dëgg yàlla yaayam boo taxawee fii ne Lisa Diouf rek dañ lay yóbbu fa mu nekk yaayam lu baax la dëkkee si dëkk bi moo tax moom tey bësam bi lii waru woon ñàkk si moom ba tax na waa Njaañeen ñëpp nga koy souhaité say bàjjen ñoom Ami Diouf ñoom Maguette Diagne sa maam Asuk Dramé Dramé kaa ngi soose ñoom Tata Binta Samba ñoom maam Maguette Serigne Cheikh nee naa famille bi yëpp bàyyi ma kenn ñoom ñëpp ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire suñu waa kër sa Maguette Ami Diop ñoom Ngone Fatou ñëpp a ngi la koy souhaité waa Njaañeen ñoom maam Nafi ak maam Nogay maam Pape Diouf ñoom ñëpp ñu ngi lay souhaité li nga xamante ne moom mooy joyeux anniversaire Ndeye di la ñaanal yàlla defal la jàmm baax a baax ndax dangaa war a dund loo dund doyul Ndeye sa dund am na njariñ macha allah xale bu bëgg nit a ngi nii ñaalal leen ma ko nag ngeen souhaité ma ko joyeux anniversaire ñaalal ma xale bi yàlla fa ko cat may ko gudd fan mu dund ba ma fekkee njariñam man it macha allah ndaxte wax dëgg yàlla man maay jaam te jaam xam nga li nekk si deram bi maa ko moom te mënul ñàkk ay ca mi ngi noonu Ndeye Binta mu ngi lay souhaité joyeux anniversaire sa papa Babacar Diouf mu ngi la koy souhaité sa yaay Lisa mu ngi la koy souhaité ay ca bu baaxee rek ñu dem jëli ji nga xoolal ma clip bi gën a neex nga tegal ma ko ma jox ko moom mi borom anniversaire bi ay bu baaxee ñu daal ci léegi ñëwaat si plateau bi way bi def ko ni daal di koy jox bébé Ndeye Binta bu baax a baax macha allah ndax moom borom baax la wax dëgg yàlla man du ma doyal si wax si moom ndaxte xale bi dafa am yitte te man ku ma yëg rek danga may rey man boo ma yëgee rek mooy moom nga ma te moom noonu la mel yaayam noonu la mel si man muy umpaañ Lisa Diouf moom mu ngi fële ba couragement wakaam di doom si tante Nogay Diop ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Pape Diouf wax dëgg yàlla moom tam dawul dara si man bi ma commencé liggéey télévision ba léegi day jël ay yéreem ñëw ko ba mu rafet jël jox ma ko ma sol xam nga loolu ku la ko defal ku ne rek yéene na la te bëgg na la kon nag moom aw ma fayam dama koy baax yàlla moom umpaañ Lisa yàlla fayal ma ko bu baax a baax ndaxte comme ni nga ko waxee rek li ñëpp wax rek mooy dëgg te ku ne ku tufli rek dafa fekk ku ñëpp tufli rek dafa fekk nag xaw ma ni ñu koy waxee ku ñëpp tufli nga tooy te moom tufli gi ñu ko tufli jàmm salaam la tufli lu baax la ndaxte koo fëgg rek ne ko Lisa rek mën na dafa baax ndax ku mu xam rek sa loxo muy si moom Aïcha mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax Mia Diouf Diagne nee na tanti dundal wéral amal jàmm def naa loolu la bëggoon bind mais dafa dagg mais ba léegi rek nee naa ngeen ñaala ma xale bi ndax xale bi mat naa ñaanal
Aji Paye yaa ngi lay souhaité joyeux anniversaire nee na moom maa abbi parce que tudduma leen ma wax ko nee na Aji Paye nee na mu ngi lay souhaité joyeux anniversaire moom maam abbi ñoom ñëpp ñu la koy souhaité macha allah. ayca waa ESO natation ñoom itam ñu ngi souhaité joyeux anniversaire ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Binta ndax si ñoom la bokk xale bu mën na jàng waaye ba da si boole mën a fee dañ koy gis yi ab nageuse la nageuse bu mag la ay pee rek lay jël macha allah ndax daa bëgg li muy def moom Ndeye Binta ayca mu ngi noonu ba tey dama si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Lam Parfumerie bu baaxee rek ma daal di jëlaat pub bi su ma ko jëlee rek ma ñëwaat daal di jël yeneen ñaari son rek bu baaxee ñu daal di delluwaat ci la ñu nekkoon ayca. asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teew fii tey ci suñu boutique bi présenter suñu produit yi lii na c'est une barre à parfum c'est une première à Dakar ñoo ko tijji fii ñu ngi fii nii Wakam en face station Total bi waa ay parfum de classe la ay parfum de marque am nañ ay Christian Dior ay Armani ay Chanel bépp marque daal boo xam ne daal nit bëgg nga ko ci parfum bés boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waaw ba à parfum nag ku ko dégg nag mooy parfum yi ñiy natt dañ koy natt ci ay tube de 10 ml ay 20 ml 30 ml ba 50 ml. am nañ tamit ay collection privée bépp marque daal bu nit soxla daal ay coffret de parfum ay pour joxe ay cadeau et truc lépp lu waaye soxla daal ci parfum daal boo ñëwee di nga ko fi fekk incha allah. waaw prix parfum yi moom ndax instant bii moom boutique bi comme que boutique bu bees la dañuy soog a tijji am na 10 ml bi dañ koo wàññi parce que on est en promo bi ñu ngi koy jaayee 10 millilitres bi à 3000 20 millilitres bi à 5000 30 millilitres bi à 8000 50 millilitres bi ñu ngi koy jaayee 12000. di ko jagleel waa Wakaam nag di leen naan ñëw leen gaaw xool ci senteur yi am nañ senteur góor am nañ senteur jigéen lépp lu fi nit soxla daal ci parfum daal am nañ ko. am nañ tam ay huile de parfum de marque yeeg bépp huile bu ko waaye soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am bu neexee yàlla. numéro téléphone mu ngi nekk 77 720 00 47 ku ñu bëgg a soxla ci réseau yi ñu ngi ci Instagram @lam-DKR ñu ngi ci Facebook bi tamit Lam Dakar parfum bar à parfum Snaptube bi ñu ngi ci Snap bi bar parfum Dakar waaw internet daal képp ku ñu soxla rek daal mën nga ñoo am foofu tapel Lam Dakar rek di ñu gis foofu incha allah. Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di wax nag képp koo xamante ne rek bëgg nga lu baax képp koo xamante ne bëgg nga parfum bu neex képp koo xamante ne bëgg nga xeeñ lu neex demal fële ci Lam Parfumerie nekk croisement Wakam fii en face station boo fa taxawee rek di nga seen li nga xamante ne moom mooy boutique bi lépp am na fa nag li mu leen ko waxee rek am na 3000 am na 6000 am na jëm kaw foofu daal la ko 3000 daal la commencé jëm kaw te boo ko defee nee naa da ngay fóot sa yére ay ati at laa la wax de man tam dëgër naa fit de waa ba tey di nga fóot ay ati at yére yi di nga fóot ay ati at nga maye ko kooku fóot kay ati at kooku jël ko may ko keneen kooku fóot ay ati at nga jëlaat loolu maye ko keneen kooku fóot ay ati at di ñu koy ati at rek ba keroog ñuy sànni yére bi mbaa ñu koy xotti wala ñu koy fompee xet gi da siy nekk xanaa kon loolu mooy wax ju jeex mu ngi noonu loolu nag ko bëgg da ngay dem fële sa croisement Wakam fekk fa Lam Parfumerie fekk fa ay xale jigéen yu baax macha allah roxaya ak nga xamante ne ñoom mooy Marème ñoom ñoo fa nekk sa boutique ba di jaay unisex itam am na fa bu góor boo xamante ne góor mën na ko def jigéen mën na ko def am nañ ay parfum bu jigéen am nañ yu góor scandale am na fa black opom am na fa li nga xamante ne aussi moom mooy Kenzo am na fa Patra Girl am na fa pour jigéen ñi baby love tam am na fa li nga xamante ne aussi moom mooy robe noire am na fa Coco Chanel aussi am na fa pour góor ñi code 19 am na fa Amani li nga xamante ne aussi moom mooy Giri Montagne am na fa li nga xamante ne aussi moom mooy Bois Cristal am na fa lépp loo bëgg ci parfum rek nga daal di fay jàll loo fa fekk rek xam ne mooy loolu Aïcha mu ngi noonu dañuy jaajëfal waa Lam Parfumerie bu baax a baax ci kóolute gi nga xamante ne am na ko ci télévision Jama TV rawatina émission bu baax bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show képp koo xamante ne rek bëgg nga sa yëf feeñ looy jaay borom mayo yi dama leen di ku nekk dama jox ñaari mayo ma teg ko fii ku woote rek ma jox la ko xam nga ñu ngi may laaj mayo yi te mayo yi dafa rafet gis nga lii boo ko solee rek te fii ba coupe du monde bi di jeex ba Sénégal di gagné di indi coupe nii laay ñëwee damay def samay basket
def samay tubay jël sama El Hadj Diouf ubbee ko chauffé wu door a dem si leneen foofa toj ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 pour yéen itam yi nga xamante ne bëgg ngeen woote daal di dugg bëgg si cadeau yi muy jaaru yi mu ngi fi li nga xamante ne aussi moom mooy ensemble mu ngi fi lii am na ko ma ko mayoon mais ba léegi déggaatuma ko su ma ko déggulee suba dama koy maye li nga xamante ne aussi moom mooy tissu yi mu ngi fi nee naa lii njaxas la Assane Fall Global Textile moo ko fi joxe te nee naa Global Textile macha allah ay tissuem dafa jéggi dayoo doo gis tissuem fenn boo demee ba fi nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies unité 12 daal di fekk fa Assane Fall mu jaay la may la lebal la teral la looloo fa am jaay la may la lebal la teral la jox la paas ni nga dem ñibbi loolu xam ne Assane Fall rek ko mën maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam si kóolute gi nga xamante ne am na ko si Mayna Show ba tax mu indi ay tissuem teg ko fi yu bëree bëri ku woote rek ma may la si ba mu des mu ngi nii dafa des macha allah def ko xam ni gis na ne màggal la ba léegi dafa des kon nag li ma joxoon doy na ba tax na li su ma ko mayewaatee ba pare ñaar yi damay jëli jiwaat yeneen pour préparer décembre ak yéen nee naa ne décembre li fi nar a xew moo nar a doy waar incha allah yal na yàlla may gudd fan pekkee tal may ñu kattan doole ak mën ba tax na lépp lu ñu song rek daal di koy daan ay ca mu ngi noonu damay daal di jàllale ci léegi rek dawante ak heure bi mu jox ñu beneen clip bu baaxee koo ñuy jox foofu koo ñuy jox naa ko gis ci wet gi rek nga xam ne dama koy bégalee képp koo xamante ne yaa ngi may suivre jox ko waa Médina waa HLM waa xaar yàlla aussi may naa leen ko baax a baax derkale am na fa ñoo xamante ne dañ fi doon woote macha allah ñoom itam ñu bëgg li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show may ko képp koo xamante ne rek may ko jaaree aussi depuis Médina moom tam sama bébé boobu nga xamante ne chaque jour daf fiy woote xam naa instant bi tey day féete ndax tey jàng amul tey demal nga foo def la neex ba subax jaam nga jëlaat sac bi boot daa ngi demaat école loo may jox foofu bu baaxee rek nga daal di ma koy tegal nii ma xool bii bala na ñëw bastung bu bees bi na flash yi tàkk mu ngi noonu xam nga bastung moom mooy ambianceur bi gën a mag Sénégal moom bu génnee rek xale yi challenge xale yi TikTok xale yi snap lu ne lañ si def moom macha allah tabarkaal lañ koy ñaanal yàlla fa ko cat comme man ayca ñu dem jëri bastung bi ñëwaat léegi si plateau bi non bas du nit non kii il faut yu xoolaat lan la jara xoolaat la kii il faut ju xoolaat lan la ndax bas mooy koo xamante ne moo fi Viviane yam dee génnee lii ñu ne lii neex na balaa ñu tax xamte ku leneen ñëw dooleeku kenn xamul lii dafa doon ba tax na dañ koy nuyuwaale bu baax a baax moom itam bastung mooy li may wax rek àdduna boo fi nekkee da ngay góorgóorlu di bay waar si li nga nekk di si góorgóorlu bu baax a baax nga foole li jàmm la moo tax léegi ma duma maquillage te gis nga ni ma ñëwee tey duma laal maquillage duma puudaru duma def dara crayon laay def ñëw taxaw ndax léegi yii laa jël xam nga man duma dem entraînement duma dawi duma marché duma def dara kon yëngu yi day baax il faut may takk basket sol t-shirt ak jean def lu ma neex la ma saf mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom bastung moom tam di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla gën koo dooli jàmm mu gën a mën lu muy def baat bi gën a wér yaram bi gën a nangu yàlla mën na ko yàlla na ko def 78 116 82 38 allo allo salaamaaleykum ça va bien sëñ bi noo def ça va may sant bu baax tur bi afoo ñuy woowee maa ngi nii Pikine. Pikine waaw. ana waa Pikine. ñëpp mu ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. waaw ñëpp mu ngi si jàmm baax. alhamdulilah na leen dundee émission bi foofu. waaw mi ngi neex rek. émission bi neex na. waaw neex na trop. alhamdulilah naka Pikine mbaa ça va. waaw ça va. mbaa tàngul. tàngul sant na tey day trop. alhamdulilah nañ ko sante yàlla rek. waaw merci jàmm. alhamdulilah lu war a woote boîte bi wala. gisoo boîte bi ma yor xanaa. waaw gis naa boîte bi baax. waaw boîte bi laa bëgg xam li si nekk sëñ bi. gis naa boîte bi. moom laa bëgg xam li si nekk. boîte bi. waaw waaw li ma lay. waaw ñëpp a jaaxal day daan waaw. da ngay bàyyi télé bi nga déglu ma si téléphone. Aïcha mu ngi noonu ñu xaaraat keneen 78 116
82 38 rek ku si daal di bëgg dugg rek nga daal di jaare foofu 78 116 82 38 suñu mbokk internet yi aussi am nañ si wàll bu ñu xamee liy yëngu si boîte bi bu ñu ko bindee foofu rek incha allah nee naa boîte bi ko trouvé ku nekk rek da ngay am 20 000 francs léegi pardon xanaa dama am fit 20 000 francs ku yëngu bu ko dégg wax ma liy yëngu si biir lala rek ñu envoyé sa 20 000 francs léegi ak transfert boo mënti yor ay co mu ngi noonu maa ngi nuyu Mia Diouf Diagne ba léegi defe naa moom laay seen si biir si commentaire yi maa ngi koy ziar baax a baax 78 non mënta waroon naa xam lii lan la ndax mënta dama bëgg si junni yi man dama banque web deewagul xam nga 20 000 francs yi soxla naa ko 78 116 82 38 allo allo oui Tata ça va. ça va bien bébé. maa ñëwaat. yaa ñëwaat yow la kan. Mariama noo def. maa ngi si jàmm yow nag. ay Mariama maa ngi si jàmm Mariama keroog daa mel ni yow yaa affaire woon affaire bi de yaa xawoon trouvé rek de wala du yow. ma ne keroog daa mel ni yow yaa xawoon trouvé de wala du ok du moom kon keneen la. maa ngi lay ziar. maa ngi lay sant. alhamdulilah noo gisee émission mbaa neex na la. neex na ma kay. waaw. yaa ngi seen lii boîte bi. waaw maa ngi koy gis kay. yaa ngi gis boîte bi nii. waaw. loo xalaat. batterie ay batterie. ay. batterie téléphone. batterie téléphone. waaw kon baax na dinañ def foofu batterie téléphone ku ko defee sama paree rek incha allah ñu dajjandoo ko gisandoo li nga xamante ne moom moo si nekk. waaw merci beaucoup Mariama. ay ca mu ngi noonu 78 116 82 38 ko xam li nekk si boîte bi rek nga daal di ma koy wax am na ko joxe si internet yi nee na briquet maa ngi xaar résultat bi briquet la ma wax ñi di woote am na ku ne batterie téléphone am na ku ne ay jaaru baaraam am na ko waxaat leneen aussi maa ngi xaaraat aussi keneen koo xamante ne rek dina duggaat su ko defee mu daal di joxe participation bi si boîte bi 78 116 82 38 allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi rek maa ngi leen ziar. hello ziar bu wér. mbaa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi leen di woowee benn tali. benn tali maa ngi nuyu waa benn tali yëpp. ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp. mbaa ñu si jàmm baax. alhamdulilah waaw kii bi kees gi la ngeen di laaj lan moo ci nekk. kees gi laa bëgg xam lan moo si nekk nii papa. man de ab lam laa ko jàpp. lama. waaw. papa nee na lam de. ma ne papa nee na lam. waaw lam de laa wax. kon baax na kon buñ paree léegi nañ ko daaj ji ñu gisandoo ko ñun ñëpp ñu xam li nekk si biir incha allah. amul problème. jaajëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok jërëjëf merci beaucoup. ayca mu ngi noonu moom nee na lam la jàpp kon nañ defaat foofu lam bu ko defee balaa heure bi di jot rek dinañ ko daajandoo daal di gisandoo li nga xamante ne moom moo nekk si biir suñu mbokki internet yi ñoom itam mën nañ daal di participer si li nga xamante ne moom mooy émission bi 78 116 82 38 allo allo. allo. oui salaamaaleykum. waaw ça. ça va sëñ bi noo def. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax yow nag. maa ngi rek maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. maa ngi si jàmm baax waaw. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi Medina Irien. Medina rue 1. angle 8. angle 8. waaw. maa ngi lay ziar bu baax di nuyu waa rue 1 angle 8 yëpp. waaw yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. naka émission bi. waaw émission bi ñu ngi góorgóorlu. mu ngi neex. waaw defe naa yaa ngi koy seetaan defe naa mu ngi neex de. maa koy seetaan en direct. kon jeex na kon mi ngi neex kon. maa koy seetaan direct ni bu waati nga lan moo nekk. waa. Kirida. Kirdan. waaw. Kirdan. waaw Kirida moo nekk ci waaw. waa d'accord man suñu mbokk Pël Fuuta dañoo fi wax ay Kirdan ay waa baax na dinaa ko téye léegi. Kirida Ajar. Kirdan. Kirida moo nekk Kirida. Kirdan waa d'accord dinañ bind Kirdan bi su ko defee buñ ko daajee léegi nañ ko gisandoo incha allah. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu boîte bi man li si nekk sax bëgg naa ko gañe dama xamul lan la rek waaye su ma ko xamoon maax yéen ñoo yem si 20 000 yi man su ma ko gañe woon xam nga 20 000 su ma gañe woon su ma ñibbi taxi laa jël taxi du ma buuxante si 3 bi ba siy gis lu ne
3 bi lu nekkaa ngi si li may wax toujours nee naa 3 bi nga xamante ne moom mooy daw foo si ligne Petersen fii ak fii fële nga xamante ne moom mooy ville lépp rek day daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy jaxasoo bi am si biir tataay damay bàyyi régie bu baaxee mu jox ma benn clip léegi ma daal di ñëwaat si plateau bi léegi. ñu ngi koy jaajëfal di ko ziar moom tam bu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm baax ayca mu ngi noonu l'émission nag tire à sa fin dañuy daal di xoolandoo li nga xamante ne moom mooy boîte bi tey moom xam naa boîte bi war na am gagnant boîte bi tey war na am gagnant boîte bi boîte bi daal war na am gagnant daal ay waay ñaari ko yëpp yàqu na xaaral ma def nii ba mu pare Aïcha mu ngi noonu damay jaajëfal nee naa képp koo xamante ne rek tey duggoon nga si biir émission bi ñi nga xamante ne ñoo bëggoon woote aussi te dugguñu ziar naa leen baax a baax ziar képp koo xamante ne toogoon nga jàkkaarloo ak man si li nga xamante ne moom mooy si biir émission Mayna Show di jaajëfal ñëpp di remercier sama partenaires yi Lam Parfumerie Jamal Accessoire ki nga xamante ne moom mooy Nafika ànd si aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye borom daal yi baax yi fii si marché Wakaam ànd seeg aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax wax dëgg yàlla ziar téléspectateur ak téléspectatrices yëpp yi nga xamante ne ñoom ñoo duggoon remercier ñi nga xamante ne yëpp toogoon nañ yàq seen connexion toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoom suñu mbokk extérieurs yi ak suñu mbokk internet yi ñoom ñëpp ziar nañ bu baax a baax di remercier képp ki nga xamante ne jàppoon na si liggéey bi tey remercier Waly moom moo jaar si maillot bi moom Waly macha allah nee naa mu ngi fi nga xamante ne moom mooy croisement Wakaam képp koo xamante ne bëgg na maillot Sénégal bu rafet couleur boo bëgg rek am na foofu si Waly bu ko defee rek ku si bëgg rek daal di daw ba foofu incha allah dinaa indi li nga xamante ne moom mooy si mayo aussi daal di ko teg fii ngeen am si yeneen tam seen wàll jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne tey ñoo jàppoon si liggéey bi caméraman bi ak régie ba ki nga xamante ne moo fa nekkoon muy Bugatti bi nekk si ginnaaw foofu ziar nañ ko jox ko wàcc waaye moom tam bu baax a baax di ko ñaanal yàlla nee naa képp koo xamante ne rek tey toogal nga seetaan ma maa ngi lay wax nga toogaat suba incha allah 17h bu jotee ngeen jàpp seen télévision Jama TV daal di jàpp li nga xamante ne moom mooy émission bu baax bi di Mayna Show ngeen am ko tous les jours du lundi au vendredi de 17h jusqu'à 19h incha allah ñu daal di koy gisandoo Aïcha mu ngi noonu dañuy jaajëfal téléspectateurs yëpp di jaajëfal aussi ñëpp ñi nga xamante ne tey woote woon nañ joxe boîte bi li si nekk bu dee yéen a ngi seetaan bu dee yéen a ngi may gis bu dee yéen a ngi seetaan bu dee yéen a ngi may gis voilà tey boîte bi lii moo si nekkoon coupe ongle yéen nag da ngeen war di xalaat nag man dafa ma métti trop waaye di leen xalaat di leen réfléchir bu baax a baax di wax sama yaay gi nga xamante ne moom moo waxoon ne jaaru moo si nekk yaay yow jàppal ne si yaa ngi sama xel incha allah rabbi bu neexee yàlla danaa ñëw ba Medina mais ñu képp koo xamante ne tey participé woon nga si li nga xamante ne moom mooy boîte bi tey lii moo fi nekkoon muy coupe ongle suba nag leen si defaat leneen ñu xoolaat bu baax a baax ñi nga xamante ne yëpp ñoom ñooy dugg si biir émission bi wax li nekk si suñu boîte bi incha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier di leen jox di dege ba suba incha allah merci beaucoup jërë ngeen jëf